jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla ci ni ngeen di toppee waaye di wax alhamdulilah bi suñu borom may nu fekkee ko muy kooru daaw yàlla dimbali ba nu fekkewaat ko ren tey ñu siyaat si koo xam ne kenn ku ne xam ne digganteem ak ñun waaye kenn ku ne xam ne digganteem ak Pape Diouf tey nag ñu bett ko ñëw ko Pape Diouf daje feeg moom war a waxtaan ak moom ci actualité war a waxtaan ak moom tey ci carrière am tey muy Boucher Ketchup Boucher nuyu naa la. Fadel maa ngi lay fay. maa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi lay siyaare maa ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. ñu ngi lay baalu ak ñu bàyyi la nga baalu te ak Sénégalais lay si waaw ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi dañuy sant suñu ñaari waajur di nuyu àdduna yëpp di nuyu kilifa diine yëpp rawatina Cheikh Mountakha Bassir ñu ngi koy siyaare di ko baalu ak di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Mbàkke balay sa di ñaanal kilifa diine yëpp nag ak kilifa aada yi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di siyaare ñëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp ci. dootu wax sa diggante ak Pape Diouf parce que xam na ni taxaw nga partout dans le monde wax sa diggante ak Pape Diouf. mais lu waral tey nga dox tànk da nga ñëwoon ziar si Pape Diouf lan la. waaw man bisu julli bu dul bisu julli sax koor gi yëpp fii laa ko defee ndax Pape Diouf mooy li may wax rek. dañoo bokk ndey ak baay man ak moom tey bi ma jullee ba mu xaaj damaa ñëw fii pour siyaar si ko ndax chaque année noonu laa koy defee ñëw pour ndokkale si ko ñëw pour waaw nuyu ko mook soxnaam moo tax ngeen fekk ma fii tey waaw tey duñu xuus lu bari tey ndax daanaka lu ñu waroon a wax nañ ko ci ay jamono yu ne mais dafa am loo xam ne mooy ne ci dëkk bi muy actualité Boucher Ketchup nit ñi dañ lay déglu donte benn nit la sax am na ñoo xam ne ñu ngi xaar nga dugal vidéo ñu kontaan ci monsieur Lassirène coow li am ci diggante li nga xam ne moom moo nekk Ngor lépp nekk ci réew mi tey nga xam ne fii di tàkk ban solution nga yaakaar ne moom moo ko mën a indi saafara pour jàmm am ci côté boobu. waaw waxtaan rek réew moom suñu réew mi moom mënul tàkk du tëdd mës a tàkk ci àddina ndax réew mi réewu Bàmba la réewu Xaadimu Rasuul moom jàmm rek a fi sax. loolu moom te loolu dañ ci am ngëm-ngëm. barke Cheikhul Khadim li may wax ni ngëm-ngëm bu wóor laa ci am dëkk bi dara du fi xew barke Serigne Bamba Cheikhul Khadim li mu liggéey ci dëkk bi dara du ko neenal. affaire du nekk tàkk buy tàkk waa mais yëg nga coow li parce que bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñooy takk der di suñu frère di am ay jafe-jafe ak population bi jóor la ko mbir am na. waaw loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee rek maanaam ñi nga xam ne tey ñooy nekk ci kaw. nekk ñoo xam ne tey ñoom ñoo waral lii dañuy wàcc waxtaan ak ñi nga xam ne tey ñoo ne ci suuf wala ñu waxtaan juboo tey dëkk boo gis boo amee problème waxtaan lañ ci war a def pour mu am saafara. mais bu kii di wax fee kii di fugg fee kii di def lee dara du sotti. muy jëkkër ak jabar sax bu ñu amee problème bu ku nekk toogee ne la xuloo ba day gën a yàgg rek. loo xam ne nag dañ koy waxtaanee kut ko kut wala ñeneen jóge ci yeneen réew ñëw du ñu ko waxtaan sil ñun ñu waxtaanal ko suñu bopp moo gën. ndax tey dëkk bi lu fi mën a xew tamit. buñ ci mënul dara ñu nit ñeneen ay ñëw rek naan dañ ciy jéem a peut-être def ay intervenir te balaa moo egg foofu ñun suñu biir ñu waxtaan ci te xam naa ne incha allahu rabi loolu dina am bu neexee yàlla. dañuy xuus tuuti ci làmb rek ku ne xam sa diggante Balla Gaye numéro 2 muy préparé combat am ak Eumeu Sène di combat boo xam ne mën naa ne combat capital la. parce que combat la boo xam ne yaakaar naa ni du jarul ñaan Balla combat bi ñor na ko mais fi Balla toll ci làmb enjeu bi ak coow li tey Balla jëlaat mbir mel ni Eumeu Sène tey est-ce que psychologiquement yow pare ko nga lool. waaw Balla def na lu ne ci làmb Fadel Balla monument la entreprise la mooy li ma lay wax chaque jour Balla wutatul maa daan déw wutatul succès wu làmb parce que am na ko ba pare Balla ñi muy bëreel ñooy wut daan ko wala nit ñi di wut bëreeg moom mais moom séentootul kenn xoolul kenn lijjantiwul benn mbër yéegul boppam maanaam fi mu nekk nii moom mooy maye sens moom mooy jàppale waate moom mooy tax mbër yi am waaye benn mbër mënatu koo defal dara ci àdduna. man d'accord ma ci question boobu Balla mënta bëri Eumeu Sène daan ko 2 fois nga ne Balla utatul dara kon saa kon ñi bëgg Balla topp Balla kon lan moo tax ñu topp Balla. Balla li mu def ci làmb Eumeu Sène. loolu wees. waaw moom laa lay wax kanam moo tax ñu wax. Balla li mu def ci làmb Eumeu Sène xaajal bi def ko ci làmb te mënu koo def ci làmb. pourtant li Balla def lépp Eumeu def na ko parce que Balla jël na roi Eumeu jël roi. ñi Balla daan ak fa mu leen daanee Eumeu daaneewu leen foofu làmb yi bokkul de li Balla di mobiliser di ko indi stade arène nationale ak Demba Diop xaajaat bi Eumeu Sène mënu ko ñi sopp Balla xaajaat bi sopp ñu Balla kon mbër yi bokk ñu mbërëntaan yi bokk ñu bëre yi bokkul.
mais jóge ci défaite jël adversaire mel ne Eumeu Sène. waa làmb la dañ koo signé woon te da koy bëri far force incha allahu rabbi ñu ngi waajal ñu ngi dem suñuy mbokk comme ni ñu ko doon defee bëri nag daanoog daan ñu ànd tey da ngay daan suba ñu daan la. Balla bëri na bii paase daanu nag ñu ngi ñaan yàlla mu daan bii di ñëw incha allahu rabbi lañ doon def rek la ñuy defaat. kon li nga boot saak bi jël kol gi kaalawu yooyu jël paftan bi bàcc ak yooyu nga doon def da ngaa mën a si film jël paftan bi bàcc bi jeex na. ba jaar ba moom it jël paftan bàcc ne jeex na xam naa keroog moom bu ma yëgoon sax damay ut ay paftan yu bari toog ci buntu kër gi di ko jaay ndax kenn ku dégg wëri paftan. yàgg naa bàcc di am ndam. waaw yàgg naa ko def. yàgg naa bàcc di am ndam ñu may wane yàgg naa di bàcc wane wuñ ma. Balla man ak moom dañoo yàgg du tey. kooku man léppam laa. moo tax dañuy fépp foo ma gis ci moom rek ren déwén danga may gis fu gën a xóot foofu. waaw incha allahu rabbi parce que maag moom pik ak pell la kenn ay dee dem bàyyi fi bépp moroomam. wala ñun ñaar ñun ñu deewandoo wala maanaam ñun ñoo bokk lépp maanaam moom. Balla moom kuy xaar sama diggante ak moom di nga xaddi. parce que moom lu ma def mën naa ko muñ. te moom it lu ma ko def bu ko muñu ci man ma ñëw sukk jébbalu raam mu muñal ma ko. yow daal Balla ngay topp. waaw Balla rek. bëri naan ki jiw laa topp waaw. ñu bëri dañu wax ni Ketchup dafay Balla Gaye ba mu commencé ànd ak moom nekk ay difficulté la nekk. loolu da ngeen ko koy laaj moom xam nga Balla loolu boo leen ko laajee moom dina leen tontu Balla Gaye ba may ànd ak moom du tey Balla ba may ànd ak moom këram bii sax tabaxu ko golf bi muy tabax kër gi sama kanam la waaye nag technologie moo avancé ba nga xam ni Balla li Boucher doon def ak moom te fësut léegi Boucher da koy def muy fës comprendre te man tey amaana nekkoon naa ak Balla ba jékki-jékki dem ba ko fi ñëwaat. xam nga yooyu mais ñun ñun ay taalibi Sëñ Tuubaa lañ ñun seetlul suñu carrière kuñ ci àndal ñu dégg la kuñ ci àndal mu tekki c'est que ñun loolu Sëñ Tuubaa ko def ci ñun da ngay gis kilifa sax dem ci sëriñ mu naan ko xale bii ngay àndal jàpp ko ndax biddiwam du biddiwu xale loolu day am parce que ñun yàlla moo ñu defal loolu ndax suñu xol moo rafet suñu xol ku ne dañ koy yéene jàmm te bu ñuy ànd ak yow dañuy ànd ak yow te yàlla tax. Balla Gaye yàgg na jóge ci defet di bëre di daan loolu du dara loolu ci mental la rek ak psychologiquement te Balla loolu caaxalu ko làmb ji tey jii laa ci mujjee wax. barke Cheikhul Khadim duma ci ŋàng. billaahi wallaahi taalaahi du ma wax ci làmb ji ci benn télé du ma ci wax ci benn site du ma ci wax fenn barke Serigne Bamba Xaadim Rasul ba bis ba. lu tax loolu da ngaa tiit wala da nga toog ci lu leer nañ. man du ma tiit. da ngaa toog ci lu leer dana war lu leer. non àdduna dafa Sénégal Balla dafa am entreprise bu mu am mooy ay Boucher ay Lirou Diane ay affaire yooyu ñooñu ñooy ñeexal làmb man damay jékki-jékki promoteur makan mi ngi may dégg damay jékki-jékki mu woo ma Boucher yëngalal boo waxal ci mbër bi tooñ ko mais ñun li ñuy def noonu defuñu ko ngir soxor wala def ko ngir jaxasa wala ngir yàq dañuy def pour neexal tey bu ñu waxee Boy Niang lu ñu ko mën a wax ci àdduna bi ñu pare nañ ci dañuy neexal pour làmb ji jar Tapha Tine amul ku mel ni man moo tax buy bëre day wéet Bombardier amul ku mel ni man buy bëre day géey kenn du fa ne keneen ak keneen amuñu ku mel ni man parce que man mën naa yëkkati yëngal coow bruit ba làmb ji am coow ñeen dajjee ko fee deflee loolu laa jeexal daggal naa ko tàq li ma war ci Balla Gaye dee dinaa ko def bu bis baa di ngeen ma gis fu mu ne dinaa fa ne fu mu taxaw dinaa fa taxaw mais barki Cheikhul Khadim dootuma wax ci micro Balla Gaye wax ci combat am nii wax ci kereng maa leen ko wax barki sëñ Bamba du ma ko defaat. d'accord sa diggante ak Tapha Tine ñu dégg ñu ne envoyé benn audio nga xaw a delloo avance foofu sax lan nga wax ba mu di envoyé audio bi dafa mel audio bi dala marqué parce que ne la woo sur boobu. waaw Tapha Tine ak lu mu la ci wax. waaw Tapha Tine. neexut a ñeme nag. non champion la. man dama wax ci moom mu vocal ma ma vocalé ma lire vocal bi retaan mu ne ma looy ree bu ree li ma lay wax dëgg la am di Moustapha affaire yooyu wax ay waxam ma xam ni kii ci lim nekk dëgg la mais dama gis léegi suñu frère Soko no stress di ko saagate loolu bu ma sañoon du ko def parce que ñu ni neen la ñu ni mbëri neen la dañuy foo rek ak ree waaw ñëwal ci li nga waxoon tamit. non loolu dama ko war a leeral parce que am na ay seytaane yoo xam ni
ñun xamuñu lu ñaaw xamuñu lu bon. am na nit ñu bon ñoo xam ne tem ñu jël wax ji naan buuse man du ma yónni nit ci lu ñaaw. du ma yónni nit ci lu bon te ñun dañuy kaf loolu lañ ma xamee. Soko moo jékki-jékki dugal ci boppam te maa ngi koy ñaan mu génnaat ci ba mu set génnaat ci audio naa ko lijjanti naa numéro am audio ko wax ko lu ma koy wax ne ko Soko génnal ci loolu nga dimbali ma nga génn ci boo mënee rafetalaat toog baalu Tapha Tine àq sax nga baalu ko àq parce que su ma sañoon doo ko saaga parce que Tapha Tine nit ku baax la. kenn gënu ko ci àdduna nit ku baax la nit ku xam boppam la nit ku am ay valeur la. leen rek mooy problème bi fi mu ne nii coach yi laay ragal ak affaire yooyu mais man làmb ragaluma ko Tapha Tine man làmb ragaluma ko man ak moom làmb ragaluma ko man. yow mu fokkal la nga tiit de la wax. non waaw parce que damay bañ mu ci mbedd mi amul ay àtte amul affaire yooyu mais làmb am na àtte loolu laay bañ mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko baalu àq di ko baal àq di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm combat bu mu am ku dul Balla Gaye ak Sa Thiès yàlla na ko ci yàlla may ndam. ma dégg promoteur nga dox sa diggante ak Malick Niang aussi. non moom ci àdduna loolu non. non audio yi daf ma doon wax ne bàyyi li ngay bul ma bàyyi sama tur bi ngay wax ci ay Sa Thiès sama man laa am di Moustapha ngay waxal. man maa ngi soo xam ne am di Moustapha la tudd sax barke Serigne Bamba naan ma man la am di Moustapha sévère nag vocal kañ mën naa la ko woon waaye du ma ko teg fii. vocal yaa ngi ci man. xam naa ni kañ jéem na ko supprimer ba sonn demut en tout cas daal maa ngi nii moom man daal bu ma dara daree moom ci weer wi kër ki di may dóor ak ay affaire néewi ñemewu maa génnaat nag daal moo ma dóor waaye xam leen ni moo ma dóor. menacé non pas menacé yooyu du menace su ay puso bu ma ko jàppee pour ñu non loolu. waaw daf may daa bëgg rek daf maa bëgg a tiital pour ma bàyyi. léegi nag moom tax na waxam ji tax na man jaare naa fi bàyyi wax ji làmb yi yooyu noonu. bu looy tàggatoo parce que tey ñaa ngi bisu julli la am nga ay soppe tey ñu ngi lay seetaan partout dans le monde tey nit ku ne. ak yu bëri ci ay ateliers. waaw loolu tam aussi. waaw Zarko tapet la. man maa la ko wax wuy ma. ay Zarko ak yooyu ñoom mbëri ñoom mbëri ay Siteu affaire yooyu ñoom ñëpp dañ maa bëgg a toroxal. toroxal bi ñu ma bëgg a toroxal mooy dañ maa bëgg di fekk ci mbedd pour toroxal ma wan ma ne yaa am ñoo mën parce que ñoom samay génération lañ te ëpp ñu ma doole. ñoom Zarko billaahi ëpp ma doole. li may lekk du ko lekk li may naan du ko naan. li may sëlmoo du ko waa taxawal rek entraînement bu war entraînement Zarko def ko. bu ma gën a dal d'entraînement Zarko dafa daw kottee ma si biti ñuy dañi rayante ci biir rayante mënul ci man tous mu buux ma ci fauteuil bi ma toog maanaam buux ñu taxaw nga buux ko fauteuil lii da lay daaneel foofu la ma daanee bari wax mais Zarko maak moom ñu jàkkaarloo géej mënul ci man dërëm. mënuñ ci man ñooñu mënuñ ma daan. booy Grand Yoff lan. booy Grand Yoff lan luy Grand Yoff géejawaay lañ gën a nekk sadik foofu géejawaay man géejawaay laa dëkk. man marché Ndiarème laa dëkk fa laa juddoo fa laa yoroo nga may nii man damay ragal man damaa sippi. Zarko bi maîtriser Ada Fass ak riiram ak coow. nga ne Zarko ragal Ada Fass nga wax. nga ne Zarko ragal la. man Ada Fass tollu ma fii barke Serigne Saliou Mbacke Ada Fass tollu ma fii booy man du ma ñii de man damaa rampe sama live ba fii boo xoolee démb sama démb xool sama tay mais damaa sippi nag xam ni xam nga yooyu mais Zarko maa ngi moom rek 1 2 3 doo gis dara. man nii. waaw. sa diggante ak Malick Niang foo toll. non bëreewu ma. làmb Malick Niang rek laa ci bàyyi. samay rawaan moo ko nanguwul. Malick Niang damay tëdd ba tey nii di ko gént. barki démb daje naa ak moom buntu Pikine loxo yi wow koŋ weex tal. ma ne ko sa waay xanaa dafay liggéey maçon mu naan non loxo yi nii lay def. billaahi wala nan loxo yi day jékki-jékki di dëll. loxo yi dëll baaraam yaa nga duuf. mais nañ ko na dellusiwaat ci làmb. aji ba bàyyi la boobee question boobu question ñu tàggatoo ak moom. dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni bokk na ci actualité mu di waa Topouka leen leen tuuti ginnaaw fi nga xamante ni takk der def nañ liggéey bu am solo ba teg na ki nga xamante ni moom bokk na ci njiit te leen tuuti moom bàyyi ñu woon bu fekkee coow lay barke Serigne Saliou Mbacke ñooñu xaw ma leen mosuma leen seetaan xaw ma leen mosuma leen déglu xaw ma ñooñu ñi ngay wax nii xaw ma leen man taluma leen. booy man saa yu ma xëyee maa ngi fexe nu ma amee xaalis fexe tedd sama njaboot gee lu doomu président lekk ñu lekk ko lu ñu bëgg lu doomu président bëgg ñu bëgg ko climatiseur bu président tëdd ñu tëdd fa lal bu nooy bu président tëdd ñu tëdd man chaque jour man samay concurrence ak président
man loolu moo tax sama àdduna lépp yomb damay bëgg samay njaboot bu ñu màggee kenn du ñu namm dara bu ma leen yóbboo ci kër samay njaboot su ma leen yóbbu woon fii ñu gis orange bee duñ tëb di dal di lappi pour dem lekk orange bi ndax miin nañ orange buñ gisee soow duñ ko laal dañ koy minimiser ndax miin nañ soow climatiseur da leen di sonal parce que miin nañ ko loolu laay concurrence mais pas ay wax ju bon. mais waaw mais gis nañu li nga xamante ne loolu doon def tey ak. loolu lijjantiwuma ko sama yoon ñëw ci loolu lu ñu nekk ñoo ci nekk man maa ngi damay xëy di wut sama xaalis di lijjanti sama bopp taluma leen xaw ma ñooñu ñan la sax. mais pare nga pour social dem waxtaan ak population Ngor bi pour waxtaan ak ñoom jàmm. man maa gën a tuuti pour dem waxtaan ak population Ngor. papa kii mu tëddi kii nee na wax na kii. mu tëddi kooku. jaraaf Youssou. suñu papa ji nee na ñu pause. léegi ñoom nañ pause. yaa ngi dégg waaw loolu la wax nañ pause soo gisee mu ne nañ pause ñu waxtaan seen biir état wàcc gouvernement wàcc gendarmerie wàcc waxtaan rek a fi ne jaay doole moom amul njëriñ jaay doole amul sens parce que nit ñi fu mu nekk nii seen xol yi fii la toll nañ naxante ñun ñëpp ñoo bokk ñoo far waa Ngor waxan bu affaire yi ñoom luñ ci jublu rek ñu jubluñu loo xam ni waa Ngor duñu mer kee du mer parce que waxtaan rek la amul leneen. looy tàggatoo. waaw damay gërëmaat Pape Diouf bu baax. Fadel Pape Diouf dafa jëkkati ay enveloppe yu bare defal ko ay staffam waykat yi awukat yi sabarkat yi ñii ànd ak moom rakkam yi ba jabaram da koo boole ci staff bi jox ko enveloppe bu boppam ci korité bi te enveloppe yi mu la jox boo ko ubbee di nga ci tabaski ndax tabaski 2 mois moo de soreetul boo ko naxtaanee di nga ci tabaski te loolu c'est à saluer. Pape Diouf mi ngi ñuy sagal mi ngi ñuy suturaal bëgg nañu fonk nañu te loolu bari na ñu ngi koy defal tey booy yi dañ doon def vidéo fu ne di ma ko yónnee mais mënumaa dugal lépp am na yu ma jot a dugal mais ñun ku nekk bu doon def vidéo du xaj ci téléphone bi kon dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér may ko tawféex. waaw Fadel ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ministre de l'emploi bu baax Pape Modou Fall Baye Fall la waaw Pape Modou Fall dafa def benn geste Médoune man Médoune boo nekkee taalibe Sëñ Tuubaa rek gañe ma koor gi daa dem takk ndigg li yenu ay bool di ko jox ndongo daara yi te yàlla dara jàll na ko jox ko daraja boo xam ni daa waroon dugg ci otoom clim bi tàkk muy dawal nit ñi topp ko ak bool yi mais daa wàcc oto bi gaare oto bi takk ndiggam yenu bool yi di ko yóbbu ci daara yi te Pape Modou Fall mi ngi dimbali jeunesse bi mi ngi jàppale emploi mi ngi financé ay doomu aadama. yaa ngi dégg. kan Pape Modou Fall wulli xajuma ci moom ci Pape Modou Fall waxuma la wulli sax ku dul wulli parce que man damaa mën sama nit man su ma gàddoo sama nit kenn du ko gënte ci kaw rek lay ne sama nit ci kaw chaque jour fa lay ne te Pape Modou Fall mérité na am ma parce que man je suis le meilleur snapper, je suis le meilleur influenceur, je suis la meilleure personne qui valorise la pipe la personne. non wulli yàlla moo Pape Modou Fall duñ am benn problème mais mën na toog du dégg Pape Modou Fall man lay dégganteel moom na xam loolu parce que man ni may def Pape Modou Fall samay réseau ñoo am doole te wulli c'est que wulli bëgg na Pape Modou Fall mais réseau yu tax Pape Modou Fall pour gagner ma man du yomb ndax man damaa yor sumay réseau avant dara te lii da ciy dolliku rek yaa ngi dégg Lat Diop maa ngi koy gërëm Lat Diop moom président Macky Sall laay adressé parole directement ak Pape Modou Fall na gën a wut ñu mel ni Lat Diop ak Pape Modou Fall teg leen ci wetam parce que Lat Diop mi ngi def ay sa social Lat Diop leer na la. dégg naa ko mais gisaguma mu ñëw ci Dakar Buzz. waaw parce que Dakar Buzz. dama wax tam lu leer. léegi yéen dama leen di digal benn affaire Dakar Buzz Médoune yaa ngi jël lii. yaa ngi dégg. Lat Diop yaa ngi social. bien vrai que ni dégg nañu social. déglu ma mais Dakar Buzz. waaw dama lay wax nooy jaar dama lay wax fooy jaar. Lat Diop c'est la meilleure personne qui fait social dans la vie sam fii jamono ji champion la du nit dimbali doomu aadama rek la bëgg leen fa Dakar Buzz da ngeen di bind benn lettre ngeen jox ma ko adressé ko parole Lat Diop dañoo bëgg ngay jàppale Dakar Buzz nangam ngeen bind lettre bi parce que Lat Diop ci lu njub rek lay doxul ci daraay caaxaan boo leen bindee lettre man dinaa leen ko jëlal yóbbul leen ko Lonase déposé leen ko foofu ba pare fexe wax ko ne ko déposé naa fa lettre bi duñ ko fa déposé moom dina topp lettre ba loo leen xewleeti ci àdduna moo ci jiitu parce que moom léppam ci këyit la ndax bëggul ëllëg ñu koy jam naan yi
Lat Diop noonu la mel doomu géejawaay daa am fulla géejawaay laa la wax ma waxaat ko adressé parole géejawaay amul ku mel ni Lat Diop te du mës a am ku mel ni Lat Diop bi ma juddoo ba tey maa lay wax bi ma juddoo ba tey géejawaay musumaa gis ku mel ni Lat Diop biir géejawaay la fa Lat Diop def nit musu ko faa def te kenn nit dootu ko fa mës a def wax jeefi ne ñu naan diw ay Lat Diop du moroomu benn doomu aadama buy def social biir géejawaay du seen moroom xajul ci ñoom barke alxuraanu karim nga ne non bokk man xawma yooyu man kiiwuma loolu Lat Diop laa fekkee bosam man moom laa xam Lat Diop li muy def géejawaay barke Serigne Bamba Xaadimu Rasuul nit musu koo def géejawaay te nit du ko mës a def géejawaay te àdduna bi yëpp teg nañ seen bët li may wax je suis fier d'être parlé te ragaluma ci fukki dërëm parce que moo ko def sénégalais yëpp gis ko Lat Diop c'est le meilleur des meilleurs yàlla na yàlla guddal fanam Pape Modou Fall borom Diourbel waa Diourbel jàpp leen Pape Modou Fall de xam nga Sénégal dinañ dof-doflu yenn saa yi ba seen gox am ngeen ñu am lu wóor ñu caaxaanee ko ba ñàkk ko après di jooy te loolu laay bañ mu dal leen Pape Modou Fall waa Diourbel nañ ko jàpp bu baax a baax waa Diourbel jàpp leen Pape Modou Fall bu leen nangu mu rëcc leen. daa démission nañ dem indiwaat kee. Matar Ba ministre des sports moom Matar Ba quoi Matar Ba nañ ko indiwaat quoi man Matar Ba moom. man ministre des sports bu fi toog man ñëpp ku fi toog boobu dama lay jéem a dimbali jàppale la pour nga yëkkati ko parce que loolu mooy àdduna parce que ñun bu ñu ñàkkee ñun ñëpp a ñàkk ministre des sports bii bu mujj bi nu mu tudd. Jatara recevoir na ma dem toog fa mu ne dama bëgg gars yi xam nga influencer gars yi ñu liggéey affaire yooyu kana ma taxaw ne gars yi jàppale leen ko barke Serigne Saliou Mbacke am na ñu ne sax jox na ma fukki dërëmam musuma ko lekk musuma lekk ñaar dërëmam. ñëwoon naa yëkkati ko wax nit ñi ñu kii ma taal sama oto dem sama yoon parce que loolu laa ci bëggoon ñu xam ni participer naa en tant que doomu réew mi ñaar dërëmam musuma ko lekk fukki dërëm juróom bu raw mais ministre des sports bu fekkee moom daa démissionné nañ dem jëliwaat kee Matar Ba indiwaat parce que miin na ko mën na ko ba pare Matar Ba il est trop classe daal dafa classe ba pare dafa luxe dafa baax man Matar Ba musuma bi muy nekk ministre des sports musuma ànd ak moom. au contraire ay ñaaxarañ loo gaa yooyu loolu jëli ba pare may dama fier loolu dama ciy fier man mosuma ànd ak moom fenn mais damay fier ci moom kontaan ci moom ndax ni muy liggéeyee dëkk bi ñu kontaan ci. léegi kan mooy ministre des sports nii. est-ce que doon la ko joxee. non nañ ko moom lu tax mu démissionné moom. daa dem ci Idrissa Seck. man de politique dama cee xamul dara kon Idrissa Seck instant yi nekkatul ci Macky Sall te moom Macky Sall te moom daa nekkoon ci Macky Sall fan yee léegi daa bàyyi Macky Sall léegi dem ber yoonu boppam léegi Macky Sall léegi kon Idrissa lan la bëgg nii nekk président. président de man mii sax mën naa ko nekk ci réew mi. pourquoi comme nga laaj question boobu. ah damaa laaj rek di. Idrissa daa bëgg nekk président. waaw ñu lay laaj ma lay laaj. waaw non damaa gis ni ci Macky Sall la nekkoon après mu dem fan. ah lii ci parti réew mi la nekkoon. non man xam politique dafa. politique nag dama lay wax benn affaire jëlaguma sama yoon pour far cee kenn moo tax mosoo doo déggagoo lenn ma wax ko ci mais Fadel bis bu ma engagé sama politicien barke alxuraan maa ngi xool gaa yëpp ñëpp nag aw ma ko maa ngi xool ñëpp di xool kan laa war a àndal koo xam ni wóor na ma ni su ma ànd ak moom parce que man sama biddiw xam naa ko ku ma àndal yàlla day dégg daal yi yaa ngi dégg léegi nag Medoune Sonko xoolal ma Medoune Fall waa xaaral ba ñu pare kii ne la ko laajal yaa ngi may dégg Fadel bu ci dagg dara sama xarit nga politique na ma ñëpp déglu parti yëpp yi nekk ci Ndakaaru yëpp man ku ma ci àndal da ngay falu far force. mais ay wax falu loolu waa dëgg may déglu xam nga lu tax biddiw yi bokkul ba pare man duma kan Lat Diop man ak moom hors politique la Lat Diop li muy def ci réew mi hors politique la Lat Diop sama xol la sama lépp la mais man laa la wax je ne suis pas engagé pour l'instant parce que gisaguma loo xam ni man war naa engagé mais dinaa engagé léegi
su ma engagé ku ma engagé te fan yi yàggul dara dinaa def conférence de presse ne yéen a ngi may dégg ñu ne naam ma ne maa ngi ci diw. mooy yow sa xarit moo gis nee na moom dafa def accident loolu wax ci loolu ndax moom da ngay indi ay preuve yu leer ci loolu waaw wala man lu ma ci xam moo gën gëj naa ko dégg gëj naa ko dégg di moo gën léegi man na 2 semaines dégguma ko parce que daa nekkoon ci ay liggéeyam nekk ci ay waaram man tam kan waaw moo gën bu la waxee day ñibbisi mais lan demee lan waaw bu la ko waxee kon dafa accidenté yaa ngi ne léegi dafa accidenté démb kon dafa accidenté. jërëjëf Boucher Ketchup ñu lay jaajëfal ci waxtaan bi ñu seqoon ak yow jël nañ sa temps te ñàkkul yaa ngi ne ci ay yitte. non yéen sama temps doo la ko jël yow Fadel man dama laa bëggal sama xol. Medoune sama xarit la Omar si Dakar Buzz man maa tax mu ñeme presse. Maas nag ak Gallo. Maas sama xarit la Gallo sama frère la. Aji ku bees la. non yaa gën a kii. mais Aji maa ngi koy soo gis. dafa yaru rek dafa laa ko yaa ngi ci site bu doy waar site boo xam ne lépp lay loxoti Dakar Buzz Dakar live waaw kon yàlla na yàlla defal jàmm. Medoune mooy yëkkati nit ñi moom sëriñ bu fi fay moo la taal sëriñ yi nga xam ni dañuy ñaanalaat ku Medoune jëlul du fee. yaa ngi dégg. waaw Dakar Buzz ku feebar moo lay faj. kon site yëpp am njëriñ. yaa ngi dégg. kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ci tabaski beeg korité beeg lépp yi ñëw yàlla def ci jàmm balaa déwén nag ah Fadel. yàlla nga am ñaari soxla. ah ami. macha allah. kan. daaw ndogu yu moo gën moo ko defoon ren defu ko parce que dafa nekkoon ci ay yitte mais daaw moo ma joxoon xaalis ne ma def ko ren nag soññu ma ko ci sax ndax man nit ki looy def rek damay bëgg nga def ko ak sa plaisir du ma bëgg di la forcer dara. comme que defu ko nag man maa toog bàyyi ko noonu ndax bëgguma woon tamit def ko mu fon ni man maa ko bëgg a def ak sama coobare teggi ko ci léegi comme keneen defu ko déwén dinaa jël samay engagement incha allahu rabbi defal ko sama bopp. sëñ Bada waaw kon baax na. mais tamit ñaareel bi da nga ko topp. man takkuma la ma woo. waxuma loolu vaar mën naa am ëllëg da ngay takk ñaareel wala doo ko takk ci àdduna. xam nga lan laay ñaan. waxuma li ngay ñaan ndax da ngay takk wala doo takk ci àdduna. takkuma ci àdduna ndax man sama jabar lenn rek man instant yi lenn rek a ma stressé ci àdduna man awma benn stress. bu ma ko njëkkee dee ñu takk ko sama ginnaaw man loolu rek mooy sama stress te ku may ñaanal na ma ñaanal yàlla ma gudd fan ak sama jabar wala ma ak moom ñu deewandoo man ak moom bu ñu deewandoo yi barke Serigne. lool seen njaboot. non garaawul lan loolu njaboot gi dañuy màgg ba mënal seen bopp ñu demal seen bopp waaye man moom sama jabar ñaanuma yàlla dee bokk sama ginnaaw moom man bugguma loolu moom. kon boo génnoon àdduna yàlla na yéex. léegi tey laaj naa ko nee naa ko ndax ma dee doo sëy keneen mu ne ma yow nag ma dee ma ne ko man du ma sëy keneen mu ne ma sëy keneen kon léegi sama xel ba tey des na ñun daal yàlla nañu yàlla dimbali rek man daal sama jabar laa fi bëggut a bàyyi ñu koy takk quoi loolu rek moo ma estre. non mais loolu day jékki-jékki ñëw sama bopp bi damaa gis ñu bari ñoo xam ne dañuy dee su buñ takk seen jabar yi loolu nag moom mënuma koo supporter man. non loolu moom mënuma ko def daanaka say meilleurs amis lañu doon. barke man moom yàlla na yéex caméra laa ko waxee ndax mën naa ko wax média bis bu ma génnee àdduna sama jabar des fi ku ko takk yàlla boo ko fekkee yàlla boo am dara ci àdduna. non sama yoon niwul ci loolu sama jabar nañ ko bàyyi nii rek ba muy dee moom tamit ñun daal ñun buñ mënut a deewandoo yàlla nañu yàlla sàmm ñuy dund ba suñu njaboot mu màgget may soo ko dee. ki ne la am loolu la def. waaw macha allah loolu dafa baax. loolu day dalal xel quoi. ki ne la am waaye macha allah. dogo génn na àdduna léegi bay def ay 4 ans 5 ans. bilaay man noonu laa mel man nag sama jabar maa ngi koy yor nañ ko bàyyi ak man rek.